jërëjëf sëñ Jules de Tall Oustaz Alioune beneen laaj bi mu ci tegoon nee na xaru tombalaay ndax ku ci gañe am xar mën na mu tabaski wala déet. bu fekkee dugal nga ceeb xaalis yi matu ko. bu fekkee dugal nga ceeb xaalis. waaw. 200 francs ngay jëndee tombalaa bi. gañe xarum 200,000. da ngaa carte. carte ñëw da ngaa carte. boo demoon ci barab nag jënd fa kilo tàndarma. ñu jox la ticket na la dañ koy tiire. boobu baa carte. boobu baa carte. ndax loolu tax la woon jóg. loolu tax la woon a jóg. wala dem ci station taxaw ñu sol la gasoil ba noppi nga sol lu man 5,000 comme ni ñu koy defee léeg-léeg. wala 10,000 ñu jox la tombala boo ca gañee boo ko dee gañee carte. waaye jënd ticket ñu jaay la ko. nga gañe nga bëgg caa gañe lu ëpp li nga am boo gañee carte nga boo gañee wuti carte nga. wa shukran.